asalaamaaleykum gars yi kaay ma wax leen ki ma gën a ragal sama àdduna mooy nit koo xam ne dangay wax lu ñaaw ci nit fa mu gën a bone nag te chaque jour ñu gis leen yéen ñaa ngeen lonko di xàppi di fël-fëlaale di dund seen baaxal ma ba inde falaay bu amee naqar nga jooyle ko bu amee bànneex nga reele ko bu wanee ginnaaw nga xamp ko loolu moo xew de hypocrisie mais boo bajee di tikkee bul ànd ak moom ku la forcé wala kon noonu la waaye wax nga dëgg nag fàtte naa nag il faut que nga jege ko pour mën a teg ay stratégie pour xool fan nga ko mën a lumpee lump bu gaaw àddina bi daal léegi teew rafet dëddu ñaaw boo teewee ñu lay waxal lu baax di la tong-tongal di la bëgg-bëgg lu baax foog ne yow dañ laa ragal waaye ay bés boo jugee dem dootoo ko defati oto mbalit lañ lay def wax ju bon ju waay jël xëpp ko sa der bi parfois ñu sosal la sos yu rëy woo xamante ne ku ko dégg ne la cab te ndeysaan yàlla xam na ne taqe woo ci laale woo ci defoo waxoo waaye malheureusement fa la dëkk bi toll nag hypocrisie la nit ñi di dundee bëgguñu kenn ku ne sa bopp nga bëgg na ku ne toppatoo sa bopp moo gën bisous